sun borom delluwaat dinu leeral ay xéewal yu mu defal te seetluwuñ ko. wa saxara lakumul fulka li tajriya fil baxri bi amrihi. moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi. wa saxara lakumul anhaara. moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njariñ. wa saxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayni. moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk. wa saxara lakumul layla wan nahaara. moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu si mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund. wa aataakum min kulli ma saaltumuhu. min kulli ma saaltumuhu lépp lu ngeen ko laajal mu seet leneen ca amal njariñ mu jox leen min kulli ma saaltumuhu. wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha. laa tuxsuha bu ngeen doon wàññi xéewalug yàlla wax de xéewalug yàlla waxul xéewal yàlla yi xéewalug yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a tagg te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi. wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha muy xéewal yu baree bari te xéewal yooyu boo ko yëgee rek moo lay jural cofeel gu boo xam ni du amub dayoo ci suñu borom tabaaraka wa taala. kon sant mooy li ëpp solo mën nañ ne ci jaam ñi nga xam ne dañuy dox jëm ci yàlla. sant mooy waruwaayu murid saadix waruwaayam wi gën a gaaw mooy sant nekk ab